ak ci baatin ndax bu fekkente ne askanam la ñuy laaj dafa doon ñaar yi nga xam ne kenn mënu ko génn ci réew mi ndax tey jii boo toppee askanam da ngay diglu baax li ma lay wax da ngay dem ba ci laman dëcc fu njuugu ngay jaar dem ci njaajaan njaay dem ci Abu Darda dem ba ci Seydina Omar càllale gi daggul fenn maa ngi càllale gi mën naa ko wax góor ci kaw góor ba ci Seydina Omar mi nga xam ne moom daanaka moo wane woon nañuy toppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu yar ak teggin ak warma kon nag Cheikh Ibra Seydina deretu Seydina Omar la yor ci askan te góor ci kaw góor ci kaw góor la ba noppi ñi fi doon tekki démb ci réew mii nii daanaka ñëpp deretam lañu ndax Damel Fall la daan sant ci Lat Joor la sante Jóob kon nag loolu boo ko seetee defe naa ne ci wàllu askan maanaam gën ko ci lañ doon gënaantee démb loolu ab yombul ci Sénégal ku fi tekki dara rek mbokkam nga benn ngokk ñaareel bi mooy li ñuy wax xam-xamu alxuraan ak lasaraar ku dëkk ci Sénégal umpale woo ni ci njare mel te maam Demba Njare mooy maamam ci maam Seynabou Njaay looloo tax nag ñu war a xam ne loolu rek ndax démb ak tey jii yëpp bari na ku xam ne kii bu masaan jàq ci bëgg aajoom faju ci maami Cheikh Ibra lay dem njare yi dëkk bu ñu mas a yendu nit ñi dañ leen di rang waaw ba tey jii tamit loolu moo nekk ndax Sëñ Tuubaa lu mu fekk da koy ful defaraat ko kon ñaari wet yooyu rek la ñu nawee nit te Cheikh Ibra kenn ëppaleew ko foofu la jóge moom kon ci Seydina Omar ak ci njare diggante boobu la jóge waaw mu nga gën a jamono nag dëkk bu ñuy wax Turik Atumaan ñu bari sax dañuy wax njabe waaye Turik Atumaan la gën a jamono ndax de fiche de renseignement yi tubaab yi andi loolu moo ca ne waaw loolu nag mooy càllal ak Cheikh Ibra tubarkalla jërëjëf mbokk yi yéen ñu ni soog a dab tey ñu dalal fii sëñ Ndiaga Diop ngir ñu war a waxtaane Cheikh Ibrahima Fall dégg ngeen ni mu tënkalee càllalaam waaye li ci itteel rek dégg ngeen fi mu ko indi ni mu demee ba ci Seydina Omar mën na noo tàmbalee foofu laaj yi sax sëñ Ndiaga am na ñu bari ñu koy wax loolu it ñu leeral ko ne Seydina Omar bi muy dugg ci lislaam fanweer ak juróom-ñeent la fekkoon wax nañ ñenn ñi nga xam ne seen i gëstut wax nañ layal nañ lool ci Cheikh Ibra mën nañ ci andiwaat yeneen leeral. ok xam nga loolu bari na wax ji yaatu na waaye nag am na ci lu bari loo xamante ne la xam nga histoire dafa baaxoo am woroo ndax Cheikh Ibrahima ñeen fukkeelu taalibe bi ñuy wax ne moom la sëñ Omar Diop mooy ñeen fukkeelu taalibe bi sëñ Tuubaa di Seydina Omar mu njëkk ma sëñ Omar Diop ñii ci Mbàkke te sëñ Tuubaa bindal ko xasida googu ñuy wax Miftaaxul Xuyuub téere boobu fii jawaabi xilli naa Omar Diop sëñ Omar Diop mooy ñeen fukkeel Cheikh Ibra du ñeen fukkeel waaw loolu moom mooy li nga xam ne mooy moo nekk ba tax na ñu bari sax ñu ngi koy wax ci seenu xër rek waaye ñeen fukkeelu taalibe bi sëñ Tuubaa moom sëñ Omar Diop la te sëñ Omar Njuga Xari la tuddoon bi mu ñëwee sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko Njuga Xari mu ne ko Omar kon defe naa ne ñeent fukkeel boobu ñuy wax ñu bari nag wax nañ ko ba nga xam ne yaatu na lool waaye li gën a wér mooy moom du ñeent fukkeelu taalibe waaw waaye nag doxinu Seydina Omar bi mu yor ak melo bi mu yor ak donn gi mu ko donn ci sayir ak ci baatin ak njàmbaar gi ak pas-pas bi nga xam ne moom la am ci li muy wane mu jaral ko bakkanam jaral ko bakkanu ñeneen ñi looloo tax ñu bari màndaxe ko ba àgg foofu waaw kay loolu la ok xam naa ne gis naa ci wenn la yoo xamante ni ma xam naa loolu bokk na ci ni nga ko waxee noonu mooy Seydina Mohamed bi mu waxee ne kenn ci yéen nga moom du mat lu dul maa ko gënal ndeyam gënal ko baayam Seydina Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay ba mu des man yonente bi baamtu ko ne ko du kenn ci yéen nga moom du mat lu dul maa ko gënal ndeyam ak baayam mu ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal ma sama baay loolu nag dafa mel ni Cheikh Ibra loolu la suyee ci sëñ Tuubaa ci diggante boobu sëñ bi woote buñ bëggoon a xam Cheikh Ibra nag kañ la tàbbi ci loxoy sëñ bi nan la def ba gis sëñ Tuubaa loolu tamit lu mat a wax la ndax man dama nekkoon ak mag ñoo xam ne Cheikh Ibra da leen yar ñuy wax ne ma lii ma lay wax Cheikh Ibra ko wax ma dégg ko Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ca ngaay
dama daa dem ci moom di ko laaj mu ne ma maag Sëriñ Asan nafa ana allahu bi barakaatihi ñoo bokk genn guddi gunu ganee jamono Cheikh Ndiaye Dabaye ku ne xam na ko moom moo ma daan wax ne ma Cheikh Ibra lañ ma tudde moo ma yar waaw moo ma daan wax nag ni Cheikh Ibra ñëwee ci loxol sëriñ bi loolu xam nga lu jafe la da xise yi nag danay wute waaye la ma jële ca moom daal lii la waaw nga xam ne Cheikh Ibra boo ko dee seet histoire bu gudd la ndax maam Saliou Fall rakkam bi mu bokkal ndey ak baay ñu bokk maam Seynabou Ndiaye maam Saliou wax histoire Cheikh Ibra te waxoo ko umpale Cheikh Ibra la ndax moom ci boppam leeruk sëriñ bi maam Saliou la jëkk a feeñu ci Cheikh Ibra ci sayir nii ci àdduna ndax buñ masaan bokk nekk maam Saliou day yewwu ne ko sa sëriñ bi de gis naa bu ñu nekkee ci tool yi mu topp ñu leeram dina topp gis naa buñ duggee ci néeg bi léeg-léeg fi lay fanaan gis naa tamit léeg-léeg ñu jëm fi barab ma séen ko mu ne fa ñu agsi fekk ko fa fi mu nekk nii nag dafa jot ci nga dem toppi ko booba bu ko defee nag Cheikh Ibra ne ko ban màndarga laay am ci ne mi ngi fiy ñëw Cheikh Ibra sax xam na lépp waaye lu nekk dafa am fu ko suñ borom di jaarale mu ne ko néeg bii ñuy tëdd dana fiy ñëw guddi xam nga lu nekk daa am fu muy tàmbale Cheikh Ibra ne ko bu fi ñëwatee na nga këpp tànk bi mu ne ko nan lay këppee tànk koo xam ne buy dugg doo ko gis buy génn doo ko gis mu ne ko loolu mooy kéemaanam maanaam fu mu dugg bàyyi fa màndarga te xam nga loolu ko am baatin te xam Sëñ Tuubaa xam nga de Cheikh Ibra wax na dëgg Sëñ Tuubaa fu mu dugg boo fa génnee boo fa duggee di nga xam ne duggoon na fi waaw ndax am na koo xam ne kii wax na ne ñëw na di siyaare kenn ci seexi Sëñ Tuubaa yi ne ko mu ne ko lu fiy xeeñ mu ne ko palmaana fiy xeeñ mu ne ko biig moom la Sëñ Tuubaa soloon bi mu ñëwee fii te boobu fekk na sëñ bi làqu ci sayir waaw nga xam ne jeexital gi muy jeexital ci nit noonu lay jeexitale ci barab loolu moom defe naa sëñ Saaliw doo la ko jàngal sëñ bi moom maanaam kaaynaat yi li yàlla bind yëpp lu ci nekk da ciy yëbb moom sibxatallah aman ahsanu minallaahi sibxatan wa nahnu lahu abidun loolu nit ñi xamuñu ne Sëñ Tuubaa la suñ borom di wax foofu waaw suubug suñ borom mooy Sëñ Tuubaa waaw bu ko defee nag Cheikh Ibra nag foofu la ko waxee loolu sëñ maam Saliou nag gis sëriñ bi leeram ni cëpp ci néeg bi mu dëpp ko ba Cheikh Ibra xëyee la gis tànk bi ne ko moom la mujj gi nag Cheikh Ibra daal di wul dem wut seeti sëriñ bi mu xaw a diital maam Saliou ne ko demal toppi ko wala ma dem toppi ko te it bu ma ko toppi jee bu ma ñëwee maay doon sa kilifa te mun maa doon sa kilifa waaw ndax Cheikh Ibra kat nee na te ku ne xam na ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaa lahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi naasi kaman masaluhu fi zulumatin laysa bi xaarijin minha kazalika zuyyina li kaafiriina maa kaanu yaxmaluun aaya bu doy waar a ngoog sëñ bi waaw aaya boobu nga gis noonu ñu bari nee nañ mooy sakkare Faatiha sax aw man kaana mayitan loolee nag Cheikh Ibra da caa wax lu bari dunduk Cheikh Ibra nekk noonu aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu moo tax mu wax ne ñu yàlla bind maa ci ëppi xabru te loolu du dara ci yàlla mais dëkk bu ne suul nañ ma fa ku ne jur na ma mel naa nu ne xeet wu ne jaar naa ci te dinañ ci ñëw sax ci li waral yoonu Baay Faal duñ julli duñu woor Sëñ Tuubaa du ne kenn bul julli bul woor du ko wax kenn du ko digal kenn na leer ñëpp Cheikh Ibra la sunu borom fayee loolu ci baaxu sëriñ bi loolu danañ ci waxtaan ci kanam waaw léegi nag bi nga xamante ne bii nag jóg na nag di wëri sëriñ bi loolu sëñ Musaa Ka nettali na ci lu bare waaye nag Baye Cheikh Ndiaye Dabaye nettali na ma ne ma bi mu koy wër dem na fu ne loolu nag liñ ci jublu bu fekkente ne borom xel mu gàtt la danaan waaw ginnaaw moom ca démb ca sun borom la waxee ak sëriñ bi kon lu mu koy wëre fekk na Cheikh Ibra dundam yëpp damay wax ne problème politique yi ñu nekke ak coono bi ñu nekke wallahi al azim bu ñëpp dellu woon ci melam Sénégal naat ba faw te dinaa wax li tax boo noppee nga laaj ma la inshallah sëñ Touba da ko fi def mu nekk modèle du modèle ci taalibe kese ak ni ñu toppee sëñ bi
sëñ Tuubaa da ko def mu nekk modèle boo xam ne réussite économique ak réussite politique ak philosophie boo xamante ne bi ku la gis xam ne africain nii la war a mel Cheikh Ibrahima ko jëkk a wane te maanaam amul lenn luy doxal nit ci àdduna te jëkku ci nasaraan yi wane ko kon nag loolu danañ ci waxtaan ndax loolu tamit mooy waxtaanu tey waaw ba ñu xam ne coow li bari na wax ji bari na gis nga li ñuy jàmbat lépp waaw léegi nag mu daal di nag tàggoo wër gi mu ko doon wër nag laa lay wax ne du wër goo xamante ne gi wër ñàkk xam la wër wane ne lépp lu nit bëgg faw nga sonn ci bu dee lu baax waaye lii nit ñi bëgg léegi nga xam ne tey ji moo xew ci yoonu murid bëgg di dund ci baaxu sëñ Tuubaa ak barkeb sëñ Tuubaa te doo defal dara sëriñ bi loolu moo waraloon loolu nga gis muy wër noonu loolu la gis nga mu dem na fu bari gis nga bi mu laata ñëw ci sëñ bi dégg daana yëkkati tànkam bi Baye Cheikh Ndiamaneen daana yëkkati tànkam bi ñu gis ci ay mu ne doom bi ma laata ñëw ci sëñ Tuubaa de guddi guni gën jaa néew daana julli téeméeri rakk te alxuraan laa daan naafila waaye nag booba jamono di sama naafila doom Baye Cheikh Ndiama ma ko wax de ne ma wuute na ak seen naafila yi ndax man xanaa xamu leen ne fu ma nee allahu akbar rek moo tax jullit Cheikh Ibra ku ciy wax xamoo li ngay wax ne fu ma nee allahu akbar yàlla may na ma man Yoro Fall waliw yi dee ak yi dund yëpp yàlla da leen di dekkal ñu ñëw tiim ma di riir rek ne allahu akbar fu ma ko waxee waliw yi dund ak yi dee xanaa xamoo looloo tax ñu tudde ko sooroor bi sëñ Fallu du nit xamoon nga loolu waaw yooyu yëpp maa ngi ci bëggoon dikk insha Allah maanaam cër bi mu am ci julli ku yàlla bind amoo ko ku dul sëriñ Touba sëñ Touba nag dama ko boolewul ci wax ji moom sëñ Touba man ay mbiram nit ñee ci sori waaye man xam naa ne sëñ Touba du sëriñ te loolu sëñ Saliou foofu ma wax ko sëñ Touba du sëriñ borom la malaka nii lay wax malaka nii nag xam nga baat bi malaka nii ab sëriñ du ko wax demal wëral ma bi àdduna sosoo ba léegi baatu malaka nii ku ko ñimee wax benn baat boobu nee ma rek gis naa ko ci téere diw malaka nii maaliku kulli jaamia wa kullu masjidin munal ma jaamia malaka nii dunya wa uxra allaahu tafsira laa ilaha illa allaahu malaka nii dunya wa uxra samadu maa indahu li yaxtaarahu muhammadu waaw malaka nii kan moo ko ñemee wax waxaa ba léegi yooyu yëpp baax na waaye malaka nii waaw zimaamu zawil islaami fiiha fa man aba mu kuusiye fi dunya zill ma al jazi ca xasida laxat jaakum waaw léegi nag mu daal di dégg nga sëñ Moussa Ka ne mës nay xibaar ak njébbaloo bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko raas nit lu mu bëgg ci lu baax da koy raas da koy wër lu baax kenn du toog mu fekk si la raasi ko jox ko say pexe léegi nag loolu moo amul woon maanaam fekk nit jël sa pexe yëpp jox ko mu jox la yàlla te loolu dinañ ci ñëw léegi nag mu daal di nag bàyyi ko fa mu dëkk bari na histoire bu bari bu ca am ndax waa njare dañ daan ndeysaan bi maam Saliou Fall làmmiñ wi dafa xawoon a lu daanaka dafa mel ni wax ji leerul woon Cheikh Ibra booba jamono xam nga xamuñu luy tarbiya sëñ bi xamuñu ko de booba nag xamuñu loolu njàng lañu xam fa mu bàyyi ko ak di woote démb Cheikh Ibra nag daal di tàggoo nag di wëri sëriñ bi booba dañoo gone yi ci dëkk bi dañ leen waxoon ni aw woy mag ñi di ko wax xam nga dañ ne gone naar bu ndaw lu mu wax ci barkelle ba la ko déggee dañ daan tëgg naan yolom géñoo maam Seydou bu Njaay la ñuy wax de yolom géñoo xam nga li yolom géño ñu ne dafa jur maam Saliou muy ab lu kon amul njëriñ mu jur Cheikh Ibra mu di ab dof dem toppi moroomu jaamam naan dafa bàmba ji boobu baatu murit xamuñu ko diw dafay bàmba ji la ñuy wax xam nga loolu li ko andi mooy sëñ Tuubaa lu mu dàq la loolu danañ ci wax li tax mu ne muridullaahi moo tax ay bambisme ak yooyu yëpp jarul di wax ndax sëñ Tuubaa buggul loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa fekk Jésus Christ ñi ko yaakaar ñu leen di wooyee Christ chrétien ndax Christ kon turuma ngi ci ni ñuy wooye waa këram confucianisme la ñuy wax ku ci mat a woote dara rek sa tur ngay jël
ñu koy woowee sa waa kër waaye doo jël turu suñu borom. Seydina Muhammad bi mu ñëwee. ba tey boo xoolee téere yi tubaab yi Muhammadan ngay gis ñuy tuddee. waaw jullit yi. waaye al islam la wax moom. sëñ tubaab bi mu ñëwee. ñu ne dafa diw dafa bàmba ji mu ne am muridullah. waaw Cheikh Ibra nag. daal di waaj nag. daal di tàmbali nag di ko wër. bi mu koy wëri tamit bul defe ne da ko wër ci. wër nii rek di ko seet ci gox yi. da ko doon seeti ci baatin. xam nga seet mënta ñàkk. ndax gis nga ne sëñ tubaab pàkk tubaab yi. da ko doon seet. kon seet mënul ñàkk. waaw ndax suñu borom moo nanguwut loolu. waaw léegi nag mu daal di waaj nag fas yéene nag Baye Cheikh Ndiaye Dabaye nee na ma nag jaar na fu bari. waaw waaye ki mu mujj jaar. Baye Cheikh nee na ma fu mu demee tamit li mu waxante woon ak sëriñ bi lay tàmbali. jaar na fu bari nag. jaar na ci sëriñ su bari. waaye fu mu dem rek. nee na bu ma xoolee rek. gis na kii du sëñ Bamba. ndax sëñ Bamba daa am lu ñu waxante woon. daf ma waxoon ne ma maanaam bu demee jamono ni nga may xàmmee sama doom yu jigéen yëpp waliyu lañu ñu góor ñëpp waliyu lañu. bés boo gisee koo xam ne kii jur na kenn koo xam ne bokkul ci awliyaa yi rek du man. nee na bokkoon na ci yooyu mandarga doy na waxtaan mënoon nañ ko waxtaane fii waxoon na ko yu bari nag. waxoon na ko tamit ne ko ma barab bu ma ne. barab bu ma ne bu ma jógee. barab boobu dootul nuroog barab ba dana soppiku te dootul nuroog barab yi ko wër. ku ma noppi ci yow it dootoo bokk ak ña nga bàyyi ko. te it foo jëmit doo nuroog ñooña. waaw yooyu bari na yu mu ko waxoon daal. waaw léegi nag moo tax nag. Cheikh Ibrahima di ko wër ci gàttal. ba bi ko sëñ Maxtar Touré ak sëñ Adama Gueye rombee ci xam nga waxtaan wi day gàtt ndax buñ ko bëggee détaillé day doy waar. mu daal di nee na ci kaw Baye Cheikh Ndiaye Dabaye nee na ma nee na ci kaw néeg bi laa nekk di takk ab néeg. di takkal sama sëriñ ab néeg. sëñ Maxtar Touré romb ma. ak sëñ Adama Gueye. nee na ma siin ci ñoom. leer gi sëñ Bamba waxoon nag. waxoon ma ne ma ku ànd ak man it dafa bokk ci mandarga yi ku ànd ak man. maanaam leer gi day fees ci yaramam day mel ni jigéenu biir. waaw nee na noonu la leer gi feese ci moom nee na nag mu séen leen gis ko nag Cheikh Ibrahima nee na ca puj ba laa ci peeloo. loolu la mu Baye Cheikh Ndiaye Dabaye nettali ne ma li ma lay wax nii njaga làmmiñu Cheikh Ibrahima sama nopp xam naa ne nag. dana bari ay wax. waaye man de noonu laa fi jëlee nag ci Baye Cheikh. waaw moo ma ko nettali ca ngaay nee na mu daal di leen wax ne leen kon. dama bëgg ànd ak yéen dem ca fa ngeen jóge. ñu ne ko nag dañoo yónni. bu nu dëppee mu ne fekk ma tàggu sama sëriñ. ci gàttal defe naa nettali naa ko ci bandu ndar bi. waaw ca noonu nag. la ànd ak ñoom. li tax nga xam ne njëbbal dafa kawe lépp. Cheikh Ibra bi mu àndaatee ak ñoom nee na booba maa ngi topp seen ginnaaw waaye tànk bu ma séq kanu tàkk ci aras. malayka yi ñoom tàmbali di màggal di feet gis gi may gis sëñ Bamba. ndax xam nañ ne bu ma ko gisee lépp defaru ndax sëñ Touba mënta wan nit ñi nuñ koy toppe xam nga Cheikh Moustapha Mbacké nafa an allahu bi barakaatihi nee na as gor mënta wax moroom mi def ma nii mais gor ni moom moo koy wax nan ko def nii dégg nga wax bi bu baax bu ko defee mu xam ne kii gor la lu mu nangoo def fay man it war naa ko nangu moo tax sëñ bi tànn Cheikh Ibrahima ci gor yi waaw loolu nag moo ko andi muy wër sëñ bi ba àgg Mbacké Kajoor bu mu agsee Mbàkke Kajoor it la ca xew yëpp daanaka buñ àggee ci war koo laaj rek ñu wax liñ ci xam insha allah. waaw. jërëjëf kon sëñ bi am na luñ ci war a dolli tamit. waaw xam naa yaakaar am na lu mun ci bëgg ñu dolli ko ci ñaari baat ñu leer ko. tudd nga ci wax ne ko ba mu yor sama doom yu jigéen ak ñëpp wàllu la nii doon. wala kii yooyu. ndax foofu jonjoo naa ak loolu ba xam mandarga mi ni. xam nga xam ki nit ki loolu comme ni mu bëgg a leer xam naa am na foo ko leer waaye dama bëgg nga leeralaat ko. beneen bi ci desit mooy bi muy tàggu sëriñam boobu. wax jëm ko waxoon ak yooyu. waaw Baye Cheikh Ndiaye Dabaye ma ko nettali nee na. bi ma duggee di tàggu sab sëriñ. ne ko damaa gis feneen fu ma mën a jëm. lii la ma wax de. feneen fu ma mën a jëm. nga nag daanaka ñun waxi wala sax war nañ ko jàng ci Cheikh Ibra. wax wuy jëriñ nit. damaa gis feneen fu ma mën a jëm. nee na mu ne ko Ibra Fall. te ngaa toog fii ku fi mës a jóge da ngay dellu doon tànneef ci say bokk.
waaye fii kenn du fi jóge di dellu feneen di fa wuti lu baax maanaam daal masalan daal booba moom jàpp na ne lu baax ci moom la yem Cheikh Ibra ne ko du dangaa xëyoon gis ma gis nga loolu day wan ne ab murit li jëkk ci moom mooy fulla murit piir day am fulla gis nga fa mu nekk gisu fa lu baax daf fay jóge léegi xam nga baritul ci jamono ji da ngay toog fi barab naan sant wee ma fi bàyyi wala bàyyam laa toppoon wala sama doomi ndeya wala sama doom bàjjen la mun ma ko fee ba xam nga kon jébbalug Cheikh Ibra rek dafa day émission mën nañ ko topp noonu di ko toj par benn mu daal di koy ne du dangaa xëyoon gis ma mu ne waaw Baye Cheikh Ndiaye daal moo ko daan nett naan sama waa ji am ful la mu ne ko waaw mu ne ko ma xëy ne la maa ngi dem nee na mu ne ko waaw mu ne kon ñaanal ma nee na sëriñ ba jéppi ma ba ñaanu njéppite la ma ñaanal te Cheikh Ibra nee na ñaanu njéppi ga ndeke ismulaay l'ensemble la nee na yàlla tàbbi na ci biir ñaan ga ndax ñaan gu ñu mas a ñaanal nit sama ñaan googoo ci gën waaw ndax nee na boobu bu la nit masaa jéppi te bëgg la ko woon danaan laa waaw baax na foo jublu yàlla na fi yàlla jublu nee na sëñ bi ne ma noonu la ma ñaanal la di waaw baax na ginnaaw da ngay dem foo jublu yàlla na fa yow yàlla jublu Cheikh Ibra nee na ndekete moom ñaanam nga dafa nangu fa ma jëm fa la yiw yàlla yëpp daje waxul na yiw yàlla dafay jublu yiw yàlla yëpp fa la daje la wax sëñ Bamba muy sëñ Bamba nee na fa ma jëm ndekete ñaanam nga ñaan gu ñu mas a ñaan googoo ci gën a nangu te loolu dem nañ ba xam ne yiw yàlla yëpp ndax sëñ Tuubaa nee na ya ummu nii ridwaana min kulli wijhati fu ngërëm ni ci àdduna rek wuy suna ma waaw dem na ba sëñ bind ko tey sëñ ba loolu la ko waxoon waaw léegi nag doom yi maanaam nee na sëriñ boobu ma demoon gis naa doomam yëpp di ay nitu yàlla waaye neen ba ma gisee benn doomam bu jigéen bokk ci ñu baax ñi saalihaat yi te du waliw laa xam ne du sëñ Bàmba nee na doom bu jigéen doomi sëñ Tuubaa ndax xam nga sëñ Basum sëñ Baara sama wóllëre sama sëriñ sama xarit sëñ Bas Maguette Lo yàlla nag fa yàlla yàggal ak Cheikh Sidine Muxtaar ku bëgg Cheikh Ibrahima ku yor melo woo xam ne Cheikh Ibrahima doy na kéemaan waaye loolu nag jombul waaw sëñ Bas daf ma waxoon ne ma Cheikh Ibrahima ma ne ko waaw mu ne ma mooy sama royuwaay Cheikh Ibrahima rek laa def muy sama royukaay waaw sëñ Bas moomu nag am na lu ma nettali ci mbirum sëriñ bi ci mbirum Cheikh Ibra te xam naa ne loolu buñ demee ba ci kanam du laa ko nettali wala sax daf maa wax ne Cheikh Mouhamadul Bachir dafa na allahu bi barakaatihi nee na maa ko laaj ne ko ndax sëtu sëñ Touba bu mësta mooy yàlla nekk ci li ko war ba bàyyi ko fi ndax danañ ko mën a màndaxeek doomi sëñ Touba dendale ko mu ne ko sëñ Basiiru ne ko ñooñu ngay wax ñeent fukk ci ñoom jenn doomi sëñ Touba jigéen du seen morom ko masta mooy yàlla déglu wax bi de te nekk ci li ko war ba bàyyi ko fi tey sëtu sëñ Touba jenn ñoom ñeent fukk boo ko dajalee bu ñu leen tegee ci balance yenn doomi sëñ Touba bu jigéen wat leen waaw xam nga ne sëñ Touba bind na gis naa fu mu bind wax ne sama doom ju jigéen ku ko denc sax ñu jéggal la jéggal saw askan waaw nee na doomam bu jigéen ku ko denc rek askan woowu ñu ko dugal waaw moo tax sëñ Moustapha Sall waxoon wax jooju wax ne maanaam seen càmmiñ yi ñoo leen waroon denc waaye dañ leen a aram waaw wallaay ndeysaan ndax yiw woowu ndax waaw yiw woowu ci ne kenn attanu seenu yiw waaw mu ngi noonu waaw tubarkàlla suñu foofu sax indi nga fi kii leeral bu am solo loolu yaakaar naa gindiwaat nga ci ñu bari ndax dégg na wax waaye ñu dellusiwaat kon ci ginnaaw bi mu ñëwee nag ci ñëw ci sëñ Tuubaa jaayanteeg moom lan la fa fekkul woon loo xam ne tey dañuy wax ne Cheikh Ibra ko fa def te mënu fa woon a ñàkk waaw kay xam nga boo demee ci marché sëñ Musaa Ka xam nga dafa wax ne ka xamle woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya moo buñ demee ba surgee ku leen di wax naka pexe ka xamoon ak tarbiya moom mooy sëñ Tuubaa
moom rek xamuk tarbiya moom ndax bakkanu nit ñi ak li ci war téere yi mën nañu wax nii rek waaye li ci ne lépp mëne su koo bind te sëñ bi rek ko xam ku mu gis xam lan moo war ci yow nuñ la war a def moo tax mu ne ka xamoon ak tarbiya ak ka xamle woon ak tarbiya Cheikh Ibra nag moo xamle woon ak tarbiya ndax dafa leer ci mbindum sëñ Musaa Ka xam nga bi mu ñëwee gis nga ko ni ko Cheikh Mouhamadul Basir waxe lim wax tey ji boo ñëwee ci tasawuf da ngay xam ne loolu la jëkk andi loo xam ne fekkul kenn ñeme ko wax ab sëriñ ndax boo ko waxee ab sëriñ du xam sax li ngay wax wala mu jóg bala fa wala mu tiit ba defe ne da ngaa dof dégg nga bu baax li moom sëñ Saliou ndax jàkkaarloog nit ne ko man ku àgg lay wut mu ñemee taxaw ne la nangu naa loolu yombul de sëñ bi Cheikh Ibrahima mooy mbër waaye sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon ndax jàkkaarloog nit ne ko Cheikh Ibrahima ne ko damay loolu la jëkk a andi am pas-pasu koy jox sa bopp ku nekk muy ko àgg te man laa àggale mu wassilin kuy àggale déglu nag lim wax moo tax conférence yi ñuy def ak forum yëpp baax na sur le soufisme waaye soufisme Cheikh Ibra moo mës a am ci téere yi ndax soufisme sëñ Touba amul ku ko yàlla mas a jox ndax soufisme mi ngi tàmbalee ci diggante sëriñ ak taalibe foofu la soufisme ne suufi mi ngi nekk ci tarbiya ak tarxiya baynal xuwati wal maal diggante kattan ak alal ak bakkan nuñ ko mën a defaree ba mu àgg ci yàlla jaawartu ci la soufisme yam ndax sëñ bi suufi bu wax ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu nekk ci kaw suuf ñëpp di la gis nga ne jaxasoo na ma ak yàlla dëkk ak moom ba may dugg àjjana nga xam ne ba may dugg àjjana nga bindu te it ci loo loo dëkk ak yàlla bi kitaabihi loolu mooy alxuraan di jaxasoog yàlla ci téerim bi ba ngay dugg àjjana mooy tasawuf moo tax mu ne jaawartu bil furxaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain tasawuf a ngoog kenn musu koo wax bara ani xaalixu min siwaahu wa xaadani man laa yara charwaahu ana fu mu ciy wax naa axfaale siron mosoon allah waaw xubban wa laa ilaha illa allah xam nga ñaari laa ilaha illallah xam nga ñoo ne ci yaa ngi andi waxtaan nag waaw ay ñaari laa ilaha illallah xam nga ñoo ne ci jaawar fadlan wa laa ilaha illallahu ak xubban wa laa ilaha illallah xubban wa laa ilaha illallahu moom Cheikh Ibra la borom bëgg gi nga xam ne gi ci bëgg la xuus ba am sirru laa ilaha illallah Cheikh Ibra la waaye fadlan wa laa ilaha illallah sëñ Fàllu la moo tax ñu juboo ñoom ñaar ñooñu fa lañ ne dégg naa keroog sëñ am Muhammadan di wax ni ko sëñ Abdou Lahad waxee ne moom mooy xasida laxat jaaw waaw noonu la Cheikh Ibra ak sëñ Fàllu séddoo jaawaratu foofu it am na laaj bu sew bu ma ci bëgg doom naa waxtaan yu bari na loolu ba duma xam ne que mooy maa ngi koy wax nag xam na ma si dégg waaye dafa mel ni Cheikh Ibra ak sëñ Fàllu kenn gën leen a dégg sëñ Touba déedéet kenn gënu leen dégg sëñ Touba xam nga dafay loo xamante ne lii dafa neexut a wax seen diggante nopp maanaam xel mënu ko jàpp dañoo daje nii ci sëriñ bi waaye fanu ànde ñoom dafa sori ndax Cheikh Ibra sëñ Fallou ak sëñ Moudou Moustapha xam nga ñoom Cheikh Ibra rek lañ daan roy ba gisuloo boo demee Taïf wala nga dem Daaru Xuddoos kuñ fa tudd sëñ Moudou Moustapha njañ lañ koy woowe njañ moom ku ne xam na mooy lan ci olof ndax ni mu defoon bopp bi ngir royee ko Cheikh Ibra ngir mën a liggéeyal sëriñ bi ndax meloo Cheikh Ibra rek a leen ñor dafa am nag lu tax sëriñ bi wax ak ñoom ba nu kii war a yor melawu ñëpp xaj waaw kay loolu la waaye ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ñu mag ñi ak ba ci ñu ndaw ñi sax nit ñi xamuñu ne Cheikh Ibra la ñuy dund ñoom ñëpp ndax ñoom génn ñu bëgg sëñ bi ak wormaal sëñ bi ak jox sa lépp sëñ bi kenn génn ko ci doomam yi dégg nga sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom moonu damay faral di wax baatu recentré dama doon wër ci tubaab baat bu may féetali sëñ Abdou Lahad mënuma ko am ba gis benn ma gis ci dictionnaire recentré
mooy lu génnoon centram génn fa mu war a ne nga delloo si ko teg ko ci fi nga ko war a teg loolu moo doon mission Sëñ Abdou Lahad te loolu gën a jafe ci mission yi fekk ku réer nga dëpp ko sax mën nga ko dëpp waaye doo ko mën a centré waat centré mooy nga teg ko fi mu nekkoon noonu la def ruuyi moom te ñu dellusi ci laaj bi mooy Cheikh Ibra lan la fa fekkul woon waaw kay léegi nag tarbiya la fa fekkul woon loolu mu wax sëñ bi tamit fekkul woon ku koy wax ab sëriñ waaye tamit nag li ko sëñ bi tontu tamit ab sëriñ daawu ko tontu ab taalibe waxin wi dëgg jëkk moo jëkk ajiddu min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumaatul xalq sëriñ bi danaa fekk ci leeram leeru dëgg nuura xaqin loolu moo jëkk doy waar nit ki taxaw nii nga ne ko leeru dëgg laay wër nuura xaqin jooju waaw koo xam ne kii daraam raxu ko lu dul leeru suñu borom rek lay wër te dafa àgg xam nga looloo jëkk te it sëriñ boobu liggéeyam mooy nit bon gi nit ñi bon ak yàqu gi nit ñi yàqu ak seen pas-pas ni mu yolome ku sa pas-pas yolom da ko war a yeewaat koo xamante ni ki dem nga ba sa doole jiix mënatoo àgg ci yàlla mu toñ la nga dem koo xamante ni ki doona woon dara mu raxas la ba nga sa teg la ci yoon bi boobu sëriñ lay wër ba noppi nag teg ci ful la joo xam ne lim ko wax tamit fekkul woon kenn du ko wax ab sëriñ su ma fekkul nag kenn ku yor melo yi ma wëri xabroom loolu tam fekkul woon nag ku koy wax nit waaw fekkul woon ku koy wax nit waaw léegi nag bi mu ñëwee nag sëñ Moussa Ka nettali na foog ma dagg ko ne ba mu ñëwee Mbàkke Bawol daf ne na waa kër gi Bawol naay soq di rooti di wal boole liggéey di ko joxe dégg nga waaw maanaam ñëw fekk sëriñ bi fi mu ne nga ne bu kenn walati tey góor te kenn gënu laa doon góor te kenn gënu la ci kër gi nit ñi tiim alxuraan ji di jàng di firi ay téere ñenn ñi sax di góorgóorlu di taxani matt lu ne ñu di ko def yow nga ñëw ne na waa kër gi Bawol mu tàmbale di wal njëlu kër sëñ bi di ko wal ci loxo di ko sox ba noppi yendu di liggéey déggoo sëñ Moussa Ka ne yendoo liggéey fanaane root loolu nag moo ko fi jëkk andi loolu nag sëñ bi moom kuñ la mën a wax ne defal na lii sëñ bi wax nañ dëgg waaye yendoo liggéey fanaane root sëñ bi Cheikh Ibrahima ko jëkk a def góor gu rootal moroomu góoram di ko soxal di ko walal dégg nga te it nelaw ci boppam dañ daan yéemu ci yàlla ndax dana ko def dégg nga mun naa balaa ginaar ne korkoréet moo ko xewal daawul doxe maanaam jeex takk na ci sëñ bi ba ñëw kër sëñ bi maanaam doo génn sax seeti nit doo dellu ci say bokk déggoo sëñ Tuubaa nee na Yoro Fall bi sëñ Tuubaa laajee ne menn xel mooy lan ñu ne ko menn xel de mooy ku yor benn bët mu ne déedéet loolu benn bët rek la menn xel mooy koo xam ne xelam du jàpp lu mooy lenn te kenn laa ci xam muy Yoro Fall bi mu ñëwee itam mu daal di andi ab yar nit ñi def ak sëriñ booba ku la ne daaw ñu warmaal sëriñ xamul li muy wax warmaaliin wi la ñu xamul ak defeen wi te moom la ko yàlla sant mu war ko wan nit ñi waaye boo nee dafa fekku fi woon ñu déedéet fekk na ko fi fekk na ñu fonk sëriñ waaye daye bi la ñu xamul ak nu ñu koy defee loolu képp la ndax fekk nañ ay góor yàlla ci sëriñ bi ñuy liggéeyal sëriñ bi waaye nag ni mu ko doon defee la ndax sëñ Adama Gueye daana màjjal di andil sëñ bi te boobu Cheikh Ibrahima ñëwagul borom daaru maam Cerno Birahim li mu daj ci sëñ Tuubaa lu jiitu Cheikh Ibrahima di ñëw loolu kenn sikki sàkkaw ko kenn sikki sàkkawul ne mooma woon ba fa kenn nekkul waaw loolu moom kenn sikki sàkkaw ko lu ne dañ koy teg fu mu war a tege bi mu ñëwee nag moom mission wu wane wan nit ñëpp nan lañ koy defee la ndax tey jii maam Cerno Birahim ak maam Cheikh Anta suñu fekkoon nit ci sëñ Tuubaa kooku siggi di xool sëñ bi ne ko xàjj ñu ne ko ab sëriñ kenn du ko xoolee nii daal di bës ndodd li dañuy daal di ne ñoom dañ fay nekk rek di ay bokk woo nit ñi ba noppi da leen toroxal mission boobu ñoom mënuñu ko ñoo ko waroon a def wolof dafa gaaw ci loolu ay bokk yu daje lañ di nax nit ñi rek waaw lay ndeysaan dégg nga léegi nag moo tax Cheikh Ibrahima ñëwum am solo bi mu ñëwee nag ñoo xam ne as gor la ab jullit la borom xam-xam la
am na kàttan mën naa am alal lu ne mën na ko am mu ñëw daal di dindi loolu yëpp teg fee nag daal di andi yar ak teggin andi liggéey wan nit ñi nu ñuy warmaale kilifa nu ñuy toogee ci kilifa ak li sëñ bi doon jàngale ci naxjul xadal xaaji ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma bi sëñ Tuubaa taalifee naxju ba noppi Cheikh Ibra daa agsi mu ne ko yaa ngi nii am xanaa xamuloon ne nit ñi xamuñu ne alxuraan Cheikh Ibra liggéeyal na sëñ Tuubaa ba mu jox ko te bu ñuy lim alxuraan duñ ko ci boole sëñ bi maa ngi kaamil boo xam ne ñi xam kër Cheikh Ibra xam nañ la may wax tafsirul xuraan la mës nga ko dégg bu sëñ bi def boo ñëwee sama kër ma woon la ko sëñ Tuubaa ko tafsir waxuma la tafsir xam nga da ko daa tere nit ñi waaye moom def na ko jox ko Cheikh Ibra sëñ Cheikh ndigal mi ko muul yàlla na fi yàgg téere boobu maa ngi moom nga xam ne sëñ Tuubaa maxnaa yi ci alxuraan la tafsir ba kaamil bi àgg kaamil bu lëm te Cheikh Ibra rek ko am nag loolu ndax bari na këri diine kër yi jàngale alxuraan ba ma leen ko waxee dañ ma ne loolu amul ndax sëñ dalaa tere tafsir man leen sëñ bi nit ñi la ko tere wala boppam waaw kay léegi nag Cheikh Ibra bi mu ñëwee kon ci tënk moo fa andi lëggéeyal sëriñ di ko xëyal ba jant bi sox doo soxla ci sa bopp dara moo fa andi warmaal sëriñ war ma joo xamante ni ji day mat sëkk bàyyee ko barabam yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum gis nga li muy jur waaw daal di tàggale ci jëfam ndax sëriñ Tuubaa ku ne daana dégg ñuy wax ne am na ñu daan bokkal lal daa dégg nga léeg-léeg sax ñu ne diw daana bokk ak moom lal daa nga dégg ni ñu ne diw daana bokk ak moom lekk ndax ginnaaw du bari sax waaye barkeel ga daa barkeelu daa nga dégg ne diw daana ñëw toog fi moom di waxtaan ak moom loolu yëpp moom moo ko dindi te sëñ bi sant ko woon waaye moom loolu la suñ borom ak ko sant déggoo mu ne mës nay xibaar ak njébbalam ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe yi mooy lii pexe yi nga xam ne ci la nit di jaar ba jëriñu ci sëñ Tuubaa waaye sëñ bi mosu ko wax dégg nga mën a la Cheikh Moustapha nee na as gor du ne morom mi toog def ma nii loolu mënta nekk loolu boo ko waxee nit du ko nangu waaw dee ma liggéeyal suba ngoon maanaam lu ma wax nga ne waaw loo am jox ma di ma rootal di ma baleel xam nga bale bub ak root ak di sëñ bi jóg mu topp ci ginnaawam di tudd yàlla loolu moo ko fi jëkk def ndax xam nga sëñ Modou Mamoune Niang dégg naa ko muy wax ne sikkar sëñ Tuubaa ko jëkk a def fii ci Tuubaa buñ masaa julli ba noppi mu yëkkati baat laa ilaaha illallaah ñu koy aw ci la ko Cheikh Ibra jële loolu la nit ñi xamul ba tey te am na ñoom bu ñu séenee Baay Faal yi sikkar ñu naan dañuy waxu rek te xamuñu ne ci sëñ bi la ko jële waaw kon nag Cheikh Ibra loolu yëpp déggoo Baye Cheikh Ndiaye daa Baye nee na ma Bamba ji ba muy door dañu noon du sori nee na ma woy woowu maa ko génne waaye neen ba ma ko jëkkee woy Cheikh Ibra daf maa tontu ne ma kàcc nañ de ndax mu ngi ci biir néeg bi maa ngi ci perong bi ndax moo ma yar ma ne ñenoon du sori seeni taaw jébbalu nañu mu ne ndeke wax naa dëgg nee na ma bëgg lu ko neex nag ginnaaw sama maama ndax te waxam daf maa neex ma daal di ci yokk ci woy wi ne ko Fall yaa ko jëkk te Fall yaa koy mujje mu ne bu ma fen loo de Cheikh Ndiaye daa Baye jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkki waaw jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkki waaw mooy lu fa baax ji waxul ne ña fa nekkoon nekkew ñu fa lu baax daa bëgg a wax ne lii tey jii ñëpp baaxal muy ak taalibe ñëpp di ci wéy nee na maa ko fa jëkki waaw loolu mooy kon mooy li nga loolu moo fa andi yooyu yëpp waaw dégg nga moo fi xewal sa xel karaw moo fi xewal soli sagar waaw fekk naa yooyu sëñ bi léegi am na loo junjoon ci biir waxtaan mu bëgg ñu dellusiwaat ci ak it laaj yi di tam ma ittewoo ak ñeme laaj la ko
mooy yenn laaj koo xam ne du mën a tontu ci la nga koy laaj loolu day indi kii waaye yow nag far yàlla dogal na yi may laaj di nga ci mën a tontu ba indi ci yoo sew sew mooy tasawuf bi yaa ngi ko doon wax noonu mooy tasawuf Cheikh Ibra dafa mel ni tey buñ seetlu woon ñi xam tasawuf wala ñi ciy gëstu tasawuf Cheikh Ibra duñ ko ittewoo lool na xañ na da dut kii ak yooyu bu bëggoon nga dellusiwaat ci ba xam lu tax waaw kay tasawufam da kooku dañ ko waroon def émission boppam beneen yoon bu ñu yàlla mayee ñu def ko émission boppam ndax dañuy wax naan sëñ bi bari na daraja jooy jox sëñ Tuuba ba defe ne yaa ngi ko koy jox fekk am na ku mu ko jox bu yàgg ba bàyyee ko kooku séq ak yàlla loo xam ne xel mënu koo dégg xel mënu ko jàpp xelu nit nopp mënu ko dégg làmmiñ du ko tudd sëñ Tuuba li mu séq ak seen borom tuuti nañ ci wax ko kon di ko wax tasawuf noonu xëy na jàngale rek lañ ci jiwlu waaye weesu na yooyu moom nekkul foofu tasawufu Cheikh Ibra moom moo mat a jàngat xam nga fu mu tàmbalee wa tilka daar al axirati naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ard wala fasad alaxira gëli ñu jëm sun borom nee na am nañu ko moom de te tasawuf bu ko nit di dund fii alaxira tax xamoo waaye àdduna taxut sëñ bi loolu la nit ñi war a teel a wax alxuraan ne alaxira jële sun borom jox na ko ñi nga xam ne laa yuriduna uluwan fil ard maanaam génn ak yëkkatiku bëgguñu ko ci kaw suuf te tasawuf yu jëkk yi lu ñu wàcc seen bopp buñ tolloo di wax ci martaba yi leen yàlla jox ñu ngi yëkkatiku te yëguñu ko waaye loolu sax suñu borom dana leen ko jéggal ndax moo leen ko jox bu leen joxee ndigal wax ko waaye ak yëkkatiku la Cheikh Ibra nag fenn fu nit mës a déggee mu yëkkati boppam amul ndax Cheikh Moussa Mbacké ba ko tubaab bi nee ku wéra ma ko wax ne ko Cheikh Ibra Fall mii ni ngeen ko def mbaa du dem ba mu yàgg mu bëgg jël seen yoon wi Cheikh Moussa ne ko gis nga kii moo ko waa këram ba bis pinc xam nañ ci ñoom ne dañuy bëgg ku leen moom waaye duñ bëgg moom dara nga xam ne loolu Cheikh Moussa moo ko wax nee na ba bis pinc Baye Fall yi dañuy bëgg ku leen moom waaye duñ bëgg moom dara léegi nag walla façade te duñ yàq xam nga loolu mooy tasawuf sëñ bi nit koo xam ne du yàq xam nga baatu yàq googu la ñu war a taxaw leerlu ko ak kawe lu ñaar yooyu fi andi coono bi yëpp ci diini ji koo gis mëne su ko defar daa bëggu kawe koo gis mëne su ko defar daa nekk ci liy yàq bakkanam ak liy yàq société bi waaye liy defar société ba dara du yàqu ba noppi wàcc nit ki ba mu am dignité waaye du tax mu yëkkatikulu loolu fa la Cheikh Ibra tàmbale dégg nga léegi nag tasawufam li ci gën a doy waar mooy bakkanam la jëkk a noot bakkanu ñi nga xamante ne ñi ñoo ko yaakaar xamal leen ne leen alal moom ku taxaw moo la téye ak daraja ñaar yi jox leen ko sëñ Tuuba mu jox ko yàlla bu ko defee dootu leen ko jeexal dootu leen jeexal daraja xam nga daraja weesuwul soror bi te suufee moo ko may déggoo daana wax naan doom def leen ni man su ngeen defoon ni man du ngeen sonn dama nangoo liggéey te néew bëgg-bëgg xam nga tasawuf la ci tasawuf la bokk loolu sëñ bi gars yi duñ ko waxtaane nangoo liggéey lool te yemale say bëgg-bëgg gis nga réew mi li ko biime nii mooy bari bëgg-bëgg te doo sonn da ngay xool jigéen joo gis mi ngi bëgg fu mu toll di diw ci yaramam loo xamante ni lii maanaam loolu képp mat na dépense su ñaari kër te borom këram loxoom jotul ginnaaw moom loxoom jotul ginnaaw waaye faw mu def ko ci deram di sol loo xamante ni lii lu am na lu gën a jàppandi loo mën a def te doo àgg foofu xam nga yooyu yëpp boo ko seetee réew mi koo fi jox dara mu jël ko lekk lépp te koo tudd mu mer ndax ñàkkub taalibe waaw kenn nanguwul ku ne dara nga tey jii koo fi noon tey jii rek yow taalibe dong nga mu mer da ngay dégg nag ku koy waxal boppam naan taalibe dong la waaye boo noonu nit mu romb la nga ne ko yow taalibe dong nga mu ne waa lan la daal di mer kon nag Cheikh Ibra tasawufam mooy tasawuf bi nga xamante ni moo wér maanaam not sa bakkan not sam xel ndax xam nga Cheikh Ibra
ci tasawuf gisagoo ku ci wax wàllu xel joxe sam xel xel la naxaree joxe sëñ Saliou dégg nga fi ma waxee bu baax maanaam ku jël ab xelam jébbale ko xel waxuma xol bi waxuma ruu gi waxuma yaram mi moom loolu da ko joxe boole ci xel mi ndax sëñ bi nee na Cheikh Ibra xeram du jàpp lu dul man maanaam du toog sax ba nit ñuy def ni jékki-jékki ne fa làmb ji toll wala nga jékki-jékki ne waaw yow matelas bi rafet na di wala nangam musu ko def kooku mu jeex dëgg ci ku jeex ci yàlla te Cheikh Ibra nee na ku jeex ci ku jeex ci yàlla doo jeex Cheikh Ibra nee na nga fekk ku jeex ci yàlla nga jeex ci moom doo jeex ku jeex ci lu dul jeex Cheikh Ibra nee doo jeex waaw ba noppi nag tamit yor njàngale moo xamante ni mii maanaam loolu mooy tasawuf de mos naa wax ne doom am dara yomb na de ñu ne ko Fall am dara la ñëpp ni gi mu ne am dara yomb na doom da ngay fekk fu dara ne nga def fa dara waaw nga xam waaw léegi maa ngi bëgg a laaj benn laaj boo xam dina ubbiwaat beneen kii mooy Baabul Muridiina bii nu koy wax ndax te yaa ngi wax ci tàmbali bi léegi moom njëkkul ci sëriñ bi ci ni nga waxe noonu lan moo tax mu am garaatu tur woowu waa kay xam nga tur woowu dafay turu biir ndax sëñ Tuubaa moo ne ataanillaaha baabahu waaye nag nit ñi duñ naan bunt bi te moo ne yàlla jox na ma buntam wala yamur bil baab ilaa bi masiati buntu sun borom bi kenn du ci dox te neexuma baabu boobu nag mooy Cheikh Ibra ndax alxuraan dane yawma yaqulu almunafiqun walmunafiqat yawma yaqulu almunafiqun walmunafiqat lillazina amanu unzurna naqtabis min nurikum xiila irji'u waraa'ikum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun moom nag moo ko nettali ca fii nii nu koy waxee 1922 la ko nettali ci gébb Baabul Muridiina jooju daal di wax ne mag Sëñ Bamba naafeq yi la ñu génn sa lislaam te loolu mooy fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun suur ji mooy Sëñ Tuubaa mooy ñëw suñu borom ne ko bëcc ci lislaam muy kaarangeek lislaam Sëñ Tuubaa dafa ñëw di défendre yonent bi défendre lislaam défendre njabootam défendre nit ñu baax delloo doomu aadama cërëm ci biir cëru doomu aadama mu delloo nit ku ñuul cërëm ba ñu xam ne nit ku ñuul dara la yooyu yëpp dafa bokk ci mission sëñ bi moo tax mu tax a taxawaay suur waaye suur bi nag loxo baabul mu ne ataanillaaha baabahu dégg nga bunt boobu ñuy jaare du ne Cheikh Ibra ku mu tijjilul doo jàll déedéet dañ laa bëgg a wax ne la ku jaarul ciw meloom doo am yàlla ci Sëñ Tuubaa loolu mooy bunt bi waaw loolu mooy baatu bunt bi mais du ne maanaam day taxaw fii rek ku ko neex mën a la duggal ku ko neexul mën a duggal noonu daanukat yi wax déedéet du loolu bunt bi mooy moom mooy buntu lu baax maanaam ku bëgg a dem ci Sëñ Tuubaa da ngay jaar ci li mu santaane dégg nga mu ne yoonu murit bu demee ba ci kanam lu ne dana ko nuyu waaye bu boobaa lu ma daawul def luñ ko ci boole du ci lu ma daa def luñ ko ci génn ci la waaw daal ne doom Sëñ Bàmba ak tool la may ñag bi waaw daal di wax ne ku jéggi ñag bi dugg ci biir tool bi waaye ku agsiwul it maa ngi fi kon nag loolu mooy wane maanaam Baabul Muridiina ji noonu lañ koy déggee waaye kenn du ko déggee ne maanaam ndax léeg-léeg ñu wax ko sax ba nit xaw caa mer naan waaw kenn ku ne bi ngay fàggu li ngay fàggu Cheikh Ibra déedéet maanaam ku fàggu dara rek ci meloom nga jaare ci sëñ bi ndax Sëñ Tuubaa ak taalibe rek ngay amee dara ci moom te moo jàngale ak taalibe loolu mooy baabu ji waaw am na say waxtaan fu ma dégg ni te ak laaj bi ma ci bëgg a tegalaat na mooy yaa ngi wax ne alxuraan xam naa Sëñ Tuubaa lépp lu nekk ci alxuraan waaye Cheikh Ibrahima moom lu alxuraan wax daf koo jëf loolu noonu ci mën a dellu si waaw Baye Cheikh Baye Ibrahima Thiam moom ma wax ci njaarim ne ma samaam nee na alxuraan ba mu daj aaya bu ne Sëñ Bamba wax na la tax mu jóg waaye doom alxuraan ba mu daj aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg xam nga
dama lay wax ñaari baat diggante allima ak amila seetlu nga ko ak amila ñoo bokk yax ayin la ak laam ak ñun rek dañ ko wëlbati rek Cheikh Ibra nee na man allima saalihan doo ko gis ci alxuraan man amila rek ñaan loolu mooy sama yoon allima ji kenn dabu ci sëñ Tuubaa xam moom sëñ bee ko def waaye kenn xamut ku la ne xam na day wax rek allama ni laahul alim mimma yashaa'u min ulum loolu mës nga ko dégg sëñ kon baatu allima nañ ko bàyyi ak sëñ bi xam nañ sëñ Tuubaa rek a xam léegi nag kon lu fi des ami la jëf nañ ko jëfal Cheikh Ibra ne alxuraan ba mu daj doo ci gis man allima saalihan ami la rek ku jëf rek waaw nee na moo tax nag ma tënk ko ci jëf waaw loolu mooy waxtu bi xam na waaye fi ñu war a leer waaye na nga ñuy dimbali rek ndax li moom liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mooy nu mu tuddati dama xamul fu ma doon bëgg ñëwaat waaye ñu ñëw ci Cheikh Ibra ndax li mu indi ci sëñ bi lu mu roye woon ci ñu jëkk ñi la wala ci téere tasawuf yi dafa mel ni gisuñu ko ci tam doon lu mënul woon a ñàkk loolu fan la ko jëlee nga waaw moom moo ko wax ci wax jooju ma lay wax ca gébb dane lii ma àndi deful woon lu yàlla digliwul ñu ko attana fi amul woon waaw boo demee ci téere imam Shahrani bi tax sëñ Moussa Ka naan imam Shahrani Kamal téereem ba bàmbalay misaal giñ na ne mooy aboori jàll xut bu yi woon ci xarnu bi téere boobu téere imam Shahrani boobu maa ngi ak moom téere boobee ci laa jëkk a gisee ki jëkk a yëkkati ci lu jiitu Cheikh Ibra yoonu Baye Fall ñu ko Chérif Majsoub wax nañ dëkk ba mu dëkkoon Maristan al Mansour yi la dëkkoon ca Misra nit la woon koo xamante ne boo demee ci téere bi fii nii ma lay wax ni boo ko gëstoo ba demee di nga gis nii ma la wax ñu ne wa kaana radiyallahu anhu saakinan tijaaha al majaanin maanaam dañ ko tegoon dof ba moom mu far dem jàkkaarloog dof yi dëkk ak ñoom hôpital bi ñuy faje dof yi nga xam ne ko dof fa lañ lay yóbbu fa la ñaan pàkk daal di sañ ci jàkkaarloog ñoom wa kaana radiyallahu anhu saakinan tijaahal majaanin daal di wax ne wa kaana radiyallahu anhu mu ngi ci téere ba de yaakulu fi nahaari ramadaan da daa lekk bëccëgu weeru koor waaw waaye wa kaana kulla man ankara alayhi yaxtibuhu fi lxaali dañoo gis ne nag lekkam googu ci weeru koor ak ñàkk jullim googu ku ko weddi ci saa si da ngay alku doo génn bis bi ñu dajaloo mu ngi ca téere ba ne ko léegi nan ngay doone sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom turam sax andiwuñu ko bu baax Chérif Majsoub rek lañ ci bind waaye wax nañ fa mu dëkk ci Maristan al Mansour yi la dëkk bi tudd ma nga boo demee Misra ba tey ma nga ñu ne ko waaw lan moo tax nga am lii nga am mu ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi ana maxtuuxun axtaxani rabbi man dañ maa goreel te kii moom jaam ñëpp moo ma goreel te sëñ Tuubaa nee na inni abdun wali jaada bil atqi wala jaada bil itqi jooju mu ngi ci loxo sëñ Tuubaa fi mu nekk nii boo ko dee wax ñu naan yàlla ku mu bind nangam ak i nangam waaye yàlla li muy seq ak jaam sëriñ Sàmba yàlla na ko yàlla yokk leer képp kuy waxtaan ci yàlla war nga koy fàttali ko di ko ñaanal sëñ Saam nee na yoonu sariya nekkul ci yàlla may ab jaam ñëpp di ko dégg mu ne yoonu sariya nekku ci may moom sari ay yoonam nekku ci na nit ñi xam loolu nit ñi nag dañuy bëgg a jël sariya jaxasoo ko may ko sama borom te suñ borom ne yafalu maa yasa yafalu maa yurid faalun li maa yurid am na góor gu nekkoon fii ci Touba ñu daan ko bàyyi faalun nee na alxuraan daal jàng naa ko moom ak waaye faalun li maa yurid daal tax na xaw ma nu may def bàyyi faalun lañ ko daa wooye fii la nekkoon ci Touba xam nga sëñ Tuubaa xolo nitu tasawuf boobu rek fa mu àgg ci tasawuf nga xam ne moom tasawufam yëpp baatu faalun li maa yurid lay dund xam nga loolu déggoo gaa yi di ko wax te bàyyi faalun fii la nekkoon ci Tuubaa
nga xam ne ku mu romb bay faalun mu ne moo ma jaaxal de te fi ne duñ wax ba tudd ñooñu loolu di yëgoon nga ne amoon na fii ci Touba waaw te day romb mbedd yi rek di dox naan jàng na alxuraan ba mu daj waaye cëy faalun di xam nga loolu moo jaaxal ñëpp waaw léegi nag kooku nag daan ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi ñu laaj ko ne ko waaw lan moo tax yàlla gorel la te gorel la yonent bi xam nga koo wax fa la lay yóbbu mun leen wéru leen ki war a wan nit ñi nuñ koy jaama boo ko gorelee da nga amati ko la jaam kon kay bu da nga naa bu ma kenn jaamooti daa di wax ne waaye sañ ngaa fekk ku la neex ci biir jaam ñi nga gorel ko te du la wàññi dara yàlla moom lépp wali jaadu bi itqi jooju nag Cheikh Ibra la ko sëñ Tuubaa roofaatale loolu ñàkk jële gi ñàkk woor waaye kooku moo jëkk yëkkati loolu Cheikh Ibra nee na yoon wii ma taxawal doonul woon lu yàlla digliwul ku ko attan moo fi amul woon ndax ba Cheikh Déthialo Seck nee na Cheikh Ibra ëpp fit ci àdduna Cheikh Déthialo Seck bu nguraan waaw nee na Cheikh Ibra ëpp fit ci àdduna ndax nee na yoonu ñàkk jullit ñàkk woor bi ko suñ borom di joxe maa ngi taxaw ne bokk naa ci ñi mu woo nee ndax attan ngeen ko mujjug jamono nee na man ma di ko xool ba mu yàgg ma gis coow li ma ne ko coow li attanu ma ko nee na Cheikh Ibra yëkkati loxoom ne ko jox ma yenn ma ko moo tax mu wax ne doom waaj leen yéen ñi ànd ak man waaj leen kat lu dul Ibra Fall wasin na bi dégg naa ko te dañoo xam ne buñ ko waxee kenn du ko gëm ndax góor du wasin kon nag waaj leen di ngeen dégg lu ne yéen Baay Faal yi waaye nag nee na ba may jóge champ borom dama ko laaj ne ko mujjub jamono déglu bu baax loolu sëñ bi te lu nit ñi ragal nag sëñ Saliou mais dama ne suñ borom mujjub jamono te kat Cheikh Ibra li doy waar ci moom mooy da yàlla nee na ma neen damaa laaj suñu borom ne ko mujjug jamono lu gën a gaaw yóbbu nit ci yàlla mu ne ma tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam nee na maa ko laaj yàlla de yàlla ne ma boo demee tuuma ju dul dëgg wéye ko rek te xoola tey ji tuuma yi ak joxe ñam nee na ñu tuumaal la te du dëgg nga muñ rek ak joxe ñam Cheikh Issa Diène la ilaha illallah waaw boo gisee Cheikh yi sëñ Tuubaa yëpp daanaka moo leen fi mujj joxe ñam a tax Baye Mahmoud Gaye ma ko wax Sërif Assane Fall boo masaan ñëw joxe ñam ni mu ci meloon kenn melu ci waaye gis nga ko saa yër ak baatin la boole woon Cheikh Sërif Assane waaw mu ngokk kon nag ñaar yooyu fi mu ne li may gàtt mooy jàllale nit fi mu ne te nit ñi xamuñu ko tey ji koo tuumaal mu mer di dem naan damay raxas sama der ba mu set liñ ma waxal du dëgg danaa ko def nii danaa ko porter plainte danaa ko def nii gisoo njiitu réew mi nit taxaw ne ko jiiñ ko loolu mu ko jiiñ waaye gis nga ko mënu ko muñ daan ne da leen di dog te fi ne bu noon cell bàyyi ko def li Cheikh Ibra wax moo tax ma bëggoon président de la république ba ci ki gën a suufe ci Sénégal waxuma ñu dooni Baye Fall waxuma ñu dooni murid waaye ñu wax leen kuy Cheikh Ibra rek jikkoy Cheikh Ibra ak melo Cheikh Ibra mooy jàllale nit ci jamono ji léegi li ko waral nag suñ jaay fi ñu dool Cheikh Ibra boo ko dee jàngale ñu bari dañ ko du déglu ak jàpp ne Cheikh Ibra waruñu koo jàngale ci ni ko nit ñi xoole ak fii ak yooyu ci jëfin yeeg yooyu yaa ngi doon wax bëgg naa bu ñu jógee foofu dugg ci buntu julli beeg ñàkk julli beeg yooyu nga ci doon wax noonu xañ na loolu tax na sax ñu bari boo koy bëgg a jàngale duñ la déglu sax kay waaw xam nga loolu dafa yàgg ci jamono saa boo andee lu bees lu nit ñi xamul woon ndax diini ji ni mu tëdd Cheikh Ibra fi mu ñëwee ak li mu andi ba léegi ñu bare mënuñu ko dégg ndax dañoo fekk seeni maam ak seeni baay wii ci dara ba ne leen lii rek kay dara leneen du dara yàlla amul weneen yoon amul nees ko mën a jaare nu dul nii Cheikh Ibra nag xam weneen yoon xam nga at-turuq ilallah ak char min adadi anfasi naas yoon yi jëm ci yàlla ñoo gën a bari nooyi nit ñi nooy yàlla fes ko mën a jaar dafa bari Cheikh Ibra nee na bi ma sukki ci Sëñ Bamba jébbalu lu jege fukki bunt ak nangam ubbeeku na yoo xam ne musta wàcc ci àdduna benn bii laa ubbi coow li bari ma bàyyi yi ci des ne xam naa yeneen fukki bunt ak nangam yu bokkut ak yoonu Baay Faal yi bu ñu mën a amee Sëñ Tuubaa waaw nee na benn bi laa ubbi coow li bari ma bàyyi ko
kooku sëñ bi benn bii gis nga ko ni nga wax mënta dugg ci bopp nit ñi bu ci boole woon yeneen fukk fu nit ñi jëm. waaw yaa ngi ci doon junj tamit ne Cheikh Ibra yëg-yëg la te lu ñuy yëg ñu yëgal la ko yow loo bëgg a wax foofu. waaw kay waaw xam nga yëg-yëg boo gisee moom moo ko waxal boppam moo ne man ci yëg-yëg laa ne doom xam nga yàlla ci boppam boo gisee mu naan waylun li kulli hummazatin lummaza allazi jamaa maalan wa addadahu yaxsibu anna maalahu axladahu kooku alal tax na yëgatul yàlla anna maalahu axladahu kooku jàppul ne yàllaa ko fiy saxal waaye lu mu ci te kalaa la yun basana fil xutama gis nga ñàkk yëg yàlla ci lu mu la jox gis nga li muy andi nga dégg mu ne waylun lil musallina nga ne ak ni yàlla fonki julli mu ne alazina hum an salaatihim saahoona mooy ñàkk yëg jamu ju ëpp ci julli ak ñàkk fonk julli la rek nde sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ñaari ràkka ndar yi màggaluñu julli ji julli màggal yàlla la kenn du màggal julli julli ci boppam mooy màggal yàlla waaye ba sëñ Tuubaa jullee ci ndar yëg gi mu yëg yàlla ba dara yëgatul dara loolu la ñuy màggal ndax lu toll ni puissance coloniale nga taxaw ci bureau ndar ne allahu akbar kooku xam nga ne yëg-yëg foofu la tàmbalee fa la yem yëg yàlla foofu la tàmbalee fa la yem ndax bakkanam xajoon na ci ma bokk ci benn laaj foofu dégg naa ñu wax ne comme sëñ bi fi ñu dikkoon fi ñu ko attendre fi mu nekkoon avant muy agsi ci bureau gouverneur foofu lay jullee mais biir bureau gouverneur bi jullee wut foofu yooyu daal waaw xam nga loolu fi mu nekk nii loolu taarix moo koy andi waaye nag gis nga sëñ bi loolu la waaye mën a wax li tubaab yi nettali ñoom ñu ko yóbbu woon moo gën a wóor li gars yi di nettali xam nga ne tubaab fi mu nekk nii du fen fi ne bu ànd ak yow nga duma ko da koy bind nëbb ko nag ngir ëllëg waaye du fen ne duma woo danaan duma yu leer waaye bu ko kenn génne ndax kon du baax ci man waaw tubaab yi ñoom li ñu nettali mooy ci gouvernance bi la jullee te xam nga gouvernance bi ci boppam rek moom mooy bureau gouverneur bu ñuy wax bureau gouverneur gouvernance bee tax ñuy wax gouvernance bee tax ñuy wax que mu jullee ko ci kanam bureau bi wala mu jullee ko fa mu nekkoon ndax bu fekkente ne fa mu nekkoon fa la ko jullee kon du mën a sëlmal ne ana ki ma woo ndax booba ñëpp a ngi teew loolu tax moom waaye nag histoire moo baaxoo loolu te xam nga nit ñi fi mu nekk nii xel mu gudd la ñu nekkee ci sëñ bi fi mu ne nii waaye pas-pas taxut ñu kiyee ko gisoo wax ji ni mu bare moo tax ñu war a dellu ci Cheikh Ibra dellu ci pas-pasam bàyyi wax ju bari ji ak di werante ci ay baat yoo xam ne yi daanaka du jëriñ murit dara ndax murit bi fi mu ne bu sëñ bi jullee fañ ko kii woon ak mu jullee fii julli na foofa rek te bëgguñu ko fa julli rek loolu rek la sëñ bi soxla waaw mu ngoog léegi nag histoire moo baaxoo loolu waaw léegi ñu ñëw ci ñaari laaj ci des xam naa ñëw ci Cheikh Ibra ñàkk a julli gi junjoon nga ko te dama gisit loolu coow li bari ci lool bu ko defee benn bi ci des mooy témoignage yi mag ñi defoon ci moom ñi àndoon ak sëñ bi ndax fi ñu toll témoignage yooyu moo gën a wér yeneen yi moo gën a wér yeneen yi xam nga moom mboolem ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ bi dañ ko bàyyi xel ndax ñoom xam nañ ko ndax ñoom dañ ko bàyyi woon xel ndax ñoom ñoo doon dund ak moom xam nañ koy Cheikh Ibra ko mel ni sëñ Ahmadou Diaw Paxa gis nga woyam woo mu woy waaw léegi te ngaa ñëw ci julli gi ba noppi ñu mujjee lool waaw laaj yi bari lool maa ngi koy jégalu waa kay waaw xam nga ñàkk julli soo ko waxee ci lislaam te ñu ne yonent bi julli la mujjee digle waxaat ne julli la ñuy jëkk a seet ci jaam bi bu baaxee lépp baax man leen te ngeen a def ndànk bu baaxee la ñuy wax de te alquran ne innal munafiqina yuxaadi'una Allah wa huwa xaadi'uhum ñu ne ko waaw yow yàlla nafiq yi nuñ la ware mu ne wa iza xaamu ila salaati xaamoo kusala yurauna naas wala yazkuruna allaha ila xalilan muzabzabina bayna zalika la ila haulai wala ila haulai fa man yudillillah falan tajid lahu sabila alquran dellu wax ne walladina taxasoo masjidan diraaran
wa kufran xam nga jàkk ji taxoon ñu di ko wax wa tafriqan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasulahu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila alxusna walaahu yashhadu innahum la kaazibun sayidna muhammad laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatataharu walaahu yuhibbul mutahirin wala yazaalu bunyanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim ila an tuqataa qulubuhum xam nga lu yàlla mujjee jàkk fan xaara bihi fi naari jahannama jàkk jooju Seydina Muhammad suñu borom da ko ne nanga ko taal tey ji soo xëyoon fekk ak jàkk mandarga yooyu nekk ci nga ne nañ taal jàkk ji dañ naan taal jàkk loolu nan la ko jullit mën a defe tey suñu borom a ko digal ne ko taalal jàkk jooju dégg nga kon dañu war a recentrer waat nit ñi xam ne julli ñu ngi ciy fiir yàlla fi mu ne di ci fiir àdduna fi mu ne ni ku bëgg a def projet jàkk ngay tabax te yàlla taxulaa jóg ku bëgg a def projet bëgg am alal bëgg a dund centre islamique ngay tabax waaye yàlla xàmmee na lépp wala yazaalu bunyanuhum allazi banaw ribatan fi qulubi léegi fi mu ne nii ñu ngi fiir yàlla ci jàkka dëkk boo dem jàkk yaa fa ëpp dëkk boo dem bu la ëppee jàkkit yàqu-yàqu yi fa la ëppee mas ngaa gis dëkk bu mel ni Tuubaa gi sëñ bi ñu fiy dàqi sàcc ak di fi def naka su dul noonu ak barab bi ni mu selle sëñ bi te fi ne foo wëlbati ko rek yaa ngi gis ñu naal jàkk te loolu lu baax la ndax bëgg-bëggu sëñ Tuubaa la woon waaye ndax li sëñ bi bëgg ba tax muy julliloo nit ñi ndax mu ngi ci nit ñi léegi julli dañ ciy fiir lislaam di ci nax lislaam di ci nax nit ñi mas naa dégg koy yedd doomam ne ko loo mën a def ci àdduna baax na mais del julli loolu ni ñu koy waxee ab julli maanaam mooy boo la ne boo jullee ba noppi doomi jàmbur joo gis mën nga caa dem alalu jàmbur joo gis sàcc ko te inna salaata tanha anil faxsaa'i wal munkari ok Cheikh Ibra nag li nag andi ñàkk julli gi nag laa lay wax lii dama ko doon andi nii rek korite gi Sëriñ Asan mujjee ci njaarim keroog dañu demee ca korite ga xam nga Baay Faal day julli korite Tabaski loolu la tax ñu di ko def it ma ne sa ko leeral waaw léegi bañ ca demee ba sëñ Modou Aminta mu baax ma mujaddid boobu nga xam ne bu ñuy wax mujaddid sëñ Modou Aminta mooy mujaddid xamoo xam nga fu mu nekkee mujaddid daf moo doon yeesal ak taalibe waaw moo tax bu ñuy tudd mujaddid yi bàyyi ko xamuñu li ñuy wax sëñ Modou Aminta li mu leeral ci taalibe dundaat ko wanaat ko nit ñi nga xam ne benn parcelle ci dundam bu mu dund te jàngalewul ak taalibe amul mooy yeesalaat yoon ngirum taalibe moom ba nit ñi xam luy ak taalibe ba àgg na ba ci këram kenn du lekk di ceeb bi di rot kenn du dugg ci néeg te kiiwul ne yaraat nit ñi waaw yàlla nañu ko yàlla fayal ci barki Cheikh Ibrahima maamam dégg nga fa ma toll woonati li tax du julli ak yaa ngi doon wax naa waaw kay Baye Cheikh Ndaw léegi nag sëñ Modou Aminta moo doon jottalil Sëriñ Asan maa ngi ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor sëñ Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw maa ngi nuyu sëñ Talla moom sëñ Abdou Sakour ndaysaan day def ma gisee ne ma nga ne lu Cheikh Ibra wax foofu di nuyu sëñ Falloum sëñ Abdou Sakour di nuyu waale mboolem xalifa Cheikh Ibra yi kër sëñ Mortala di nuyu sëñ Cheikh Mbawar maam Ibra mii ñu boole tamit nag di sama xarit di sama kii maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di siyaare kër Cheikh Ibra yëpp sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Modou Ablaye ñëpp rek maa ngi siyaare sëñ Cheikh Ngunda léegi Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw jotaay boobu ay junni nit a ko fekkee lii ma lay wax ci njëriñ ne dafa am lu xew ci yoonu Cheikh Ibra bi ay Baye Fall yu julli di woor di dem màkk daa am ci Baye Fall yi te xam nga am na ba tey ba léegi waaw mu ne te nag damaa bëgg wax lu ma Cheikh Ibra waxoon Baye Cheikh Ndaw Sëriñ Asan a ngi toog sëñ Cheikh Fall a ngi toog nit ñu baax ñëpp a ngi toog Cheikh Ibra yëpp a ngi toog bésu kori sëmmiri na njëriñ maa ko fekke mu ne Cheikh Ibra nee na ma Cheikh ma ne ko Fall mu ne bu ma kenn fen la new ma kenn bu mu julli bu mu woor yàllaa ma woo ba mu wuyu ko mu ne ma ameelu ma la bor julle koor yaa koo àndal
bu ngeen ko defee duma leen fay ne ma bankal sa baaraam ma bank sama baaraam mu ne ma liggéeyee gën jàng joxe gën julli maandoo gën koor gis nga ba mu ko waxee keroog jëlle yi ñoo yàq waxtaan bi maa demaat ba ci Baye Cheikh Ndaw toog ne ko wax ma bind ko mu ne ma Cheikh Ibrahima ko wax liggéeyee gën jàng joxe gën julli maandoo gën koor waxul ne liggéey jàng baaxul waxul loolu gën la wax waxul julli baaxul joxe gën julli xam nga lu tax fa ay na maa tuwalu fa sama wajullah aycalla foofu sëñ Cheikh Fall daana ma wax naa ma njaga ma ne ko Fall mu ne ma booy julli jublu soowu dana nangoo ma ne ko déedéet na jublu soowu penk bi kay ngay laaj nag mu ne ma booy joxe jublu penku nag mu ne ma day nangu mu ne ma bëj gànnaar nag mu ne ko day nangu di joxel amul xibla mu ne ma joxe amul waxtu amul xibla Cheikh Ibra waxul ne julli dane julli joxe ko gën joxe gën julli daan ne maandu moo gën koor te gis nga fi mu nekk nii boo seetloo Baay Faal yi booy seetlu ñu maandu dëgg duñu laal lu bon fen boo duggee ci kër Cheikh Ibra nga koy gis sëñ Modou Aminta misaal la ci wax na aw nit fekkee mu ne mosum ba ma xàmmee sama ndeyoo sama càmm mosuma def lu yàlla tere te sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Fallou nee na juróom-ñaari cërëm yi mos def lu yàlla tere te loolu lañ soxla ci jullit sëñ bi loolu lañ ci soxla de ndax tanha anil faxshaay wal munkar kon nag boo demee ba nga xam ne faxshaay wal munkar suñ borom tàggale na la ak moom waaw Cheikh Ibra wax na ci ay yoon ci julli wax ci ay yoon ci waaw yaa ngi doon dugg nag mag ñi témoignage yi defoon ñu mu àndaloon ndax ñooñu nag du yàlla kuy xam Cheikh Ibra ñoo la ko gën a xam te luñ ci wax mu doy waaw mu ngoog sëñ Thierno Diaw dañ ci doon waxtaan moom sëñ Mat Diaw Paxa yàlla na ko yàlla yokk te garaatu sultaanu lawliyaa boobu ñu sëñ Fallou nowoon ko teg naa ko ci sa loxo waaw ndax nee na sëñ Fallou moo ma noon li sëñ Tuubaa joxoon sëñ Mat Diaw mu ngi nii sama loxo laaj ko ñu jox la ko waaye daa amul laajin ma ne ko ni nga koy laaj mu ne kañña rek ke daara ja kañña waaw sëñ Thierno noonu moo koy siyaare bu baax a baax day sama bàyyi di sama kóllëre léeg-léeg mu dimbali ma ci xam-xam nee na sëñ Mat Diaw Paxa sëñ Tuubaa ci baaxam sëñ bi mayee na lu ne dafa mayoon sëñ Mat Diaw Paxa muy doxantu àjjana te ne fii ci àdduna waaye nee na sëñ Mat Diaw nee na day saa bu doxantoo ba gis këri àjjana yi bu dellusee day ñëw fi sëñ Tuubaa ne ko Cheikh bi li nga ko jox ëpp na sëñ bi ne ko dafa wane da koo liggéeyee mu ne ko da ëpp na rek mu ne ko lu mu doonoon mu ne ko day def àjjana su ma fa demee bu ma ko wëree ba mu àgg kër gu ma gis di ko yéem bu ma laajee ne ñu ne Cheikh Ibra Fall ko moom xanaa moom moo ñu sédd ëllëg mu ne ko ndax am ku ne am na de yéen ñëpp am ngeen waaw mu ne ko nag dama bëgg nag fa mu teggee tànkam ma teg fa sama bos sëñ Thierno may nettal bi nee na sëñ Tuubaa ne ko loolu faat na waaye dinañ la may yow nga seen pënd bi moo tax mu woy wow fa ilaa abil muridina waxee iduhum a Cheikh Ibra Fall mox jëli sawi lakyaasi wallan Fall wala ma boobu kii abil muridina wa xaiduhum mooy bàyyi murid yi waaw ba noppi di aji womat seen moo leen di womat ñu ne ko kan la mu ne ki nga xam ne al akiyaas wallan Fall maanaam xel mënu koo jàpp raw na xel yi waaw kooku laay wax ilayka ayaman law dara naasu xiilaka la jaadika naun wa subul ila sabilika yow sa dund gii ñi am na yow sa dund gii waaw nit ñi dañoo war a jóge fu sori di ñëw di sóobu sa yoon wi te mu ngi am ayaa boobu Ibrahima law laa xasadata la rinaa la xaaloo akilina malila loolu la wax boo la wax Cheikh Ibra yow mu yeewu mi nga xamante ne li ñuy wër yëpp yaa ko gis bu dul woon kiñaan dañuy xam ne lu waay sukk di ko jëfandikoo yaa ko moom waaw gisoo dem na ba ne ko kun naa fadila kañ ma ciy waxtaan ak sëñ Thierno Diaw mu delloo si ma xam nga dafa dégg loxo sëñ Thierno ne ma kun naa fadila ka mooy
kulluna naftadi bika ñun ñëpp ci yow la ñuy roy mooy kunna fadilaka fekk daa am nu mu firi woon fadilaka mu ne ma déedéet ñun ñëpp ci yow la ñuy roy mooy fadilaka ji a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonantam bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal di sàkku ci yéen tamit ñaan.